yow ñun sunna bii ñu ne weddi nga ko ba mu set léegi yow nan ngay jullee di nga noddu di nga liqaam wala doo noddu wax ma yow nan ngay jullee ak ñaata rakk ngay jullee s'il te plaît. non xam nga nodd moom non yii sax maanaam def naa ci ay vidéo depuis 2018 nodd moom mooy woote julli xam nga ma olof yi sax firi wuñ baat bi yàlla su waxee ne wa iza naadaytum ila solaati ñoom dañuy ñëw rek na baatu nodd baat bi li muy firi mooy joor li olof di wax joor comme yow saalum nga di nga xam loolu te loolu yëpp alquran aussi moo koy leeral soo demee ci suratu hujuraat yàlla bi muy wax yonent bi na ko inna alladina yunaaduunaka min waraa'il hujuraati nga xam ne gaa yi nga xam ne dañuy joor yonent bi ci ginnaaw néeg yi nga xam ne baat la boo xam ne alquran ci boppam moo koy firi ama may wax ne alquran yàlla benn yoon la ci saxal ci nit koo xam ne bëgg na cee yeewu mi settantal yoon woowu nag nit ki su ci jaaree dina gisal boppam ne alquran mooy firi boppam mooy dictionnaire boppam mooy leeral boppam maanaam nodd moom mooy woote julli comme ñëw leen julli loolu rek loolu la ñuy wax nodd ñoom ndax ñoom comme par exemple soo demee comme nii gars yi di noddee ci jàkk yi ñu bari soo leen laajee dañuy foog ne benn façon boobu moo am te nodd am na ay façon su fekkee ne ñoom gëstu nañ yow nan ngay noddee. non man nodd ma ñun woote julli rek la ñuy def. nan ngeen di wootee julli. ñëw leen julli amul leneen. ma jox la exemple xaa ma wax la yow xam nga nodd gi lan mooy cosaanam. wallaay xaw ma ko. soo demee ci téere yi dañuy wax ne la yonent bi mu fi nekkee bi yàlla di jàngale ci li ñuy wax maam woote julli ñu ne nit ñi dañ doon joxe seen xalaat ñii naan tee ñoo def li nga xam ne moom la juif di def mooy béjjën yooyu nga xam ne ca la ñuy ëf ñii di wax ne tee ñoo roy lu mel ni catholique yi di def loolu ñuy wax cloche nee na kenn ku ci ne di joxe xalaatam ñu ne am koo xam ne moom dafa tëdd nelaw gént ñu ne am koo xam ne moom dafa tëdd nelaw gént nodd gii nga xam ne moom la nit ñi di def nee na ñoom ci lañ commencé di ko def may leen lu jiitu ñu koy gént lan lañ doon def ak ndax diine ji yonent bi da daan sukkandiku ci loo xam ne nit keneen moo ko gént indil ko ñu koy boole ci diine ndax may leen su ngeen demee ci alquran loolu ngeen di wax ci gént googu alquran da koo dàq nu mu ko dàqee mooy yonent bi dafa am lu ko yàlla topploo soo demee ci suratu an'am mi surat 6 ay 106 yàlla moo wax yonent bi ne ko ittabi ma uxiya ilayka min rabbika laa ilaha illa huwa wa arid anil mushrikin toppal li ñu wax yu mu jëm ci yow jugee ci sa borom amul benn yàlla budul moom te mu ne ko dummóoyul bokkaalekat yi yonent bi amul lenn lu mu doon topp ci diine loo xam ne dañ naan diwa ko indi wala diwa ko gént wala nàngam déedéet yonent bi lépp lu mu doon wax lu ko yàlla wax yu la doon lépp lu mu doon jëf ci diine lu ko yàlla wax yu lay doon nekkul leneen su dee nag li ngay laaj ci julli man ñaari raaka lay julli waxtu yi nit ñi julli yëpp dama koy julli waaye nag ñaari raaka képp laa koy julli te loolu tamit wax nañ ci depuis des années gaa yi nekk fii ci réew mi nii di wax def nañ ci ay débat non defoon naa ko sax yenn kilifa yenn kuréel yi defoon ci ay xutba ñu tontu woon leen 2018 ñoom ñu arrêté def nañ ci débat en direct à la télé en 2022 ci télé bi ñu doon wax DTV émission Cheikh Tidiane Bitté parce que même ñoom ñiy wax naan léegi. maanaam yow sa noddu da ngay toore ne Ibou Fatou kaay la ñu julli. loolu mooy sa noddu non julli comme su ngeen noddu li ngeen wax yéen da ngeen wax ci biir hayya ala salaati. non dama bëgg a xam à mon niveau. ñëw leen julli. amul leneen loolu leer na maanaam. Ibou Ablaye kaay la ñu julli point. kaay la ñu julli. d'accord di nga li xam wala doo li xam. non du ma li xam. soo ñëwee yow nooy def. ginnaaw jàpp julli ngay def. baal ma nan ngay jàppee yow. waaw jàpp yàllaa ko jàngale mu leer. wax ma yow nooy jàppee soo paree yóbbu ma ci alxuraan.
waaw kay raxas sa xar kanam fa ngay jëkke loolu la yàlla wax non dinaa ñëw ci yàlla wax ma yow ni ngay jàppe sa xar kanam ngay raxas sa xar kanam waaw raxas sa loxo ba ci say concu masaa ci sa bopp masaa ci sa tànk ñaata yoon ngay raxas sa xar kanam amul lim oh da ngay raxas bam set rek benn rek non benn mën nga ñëw def nii ok benn yoon sa kanam benn yoon sa cuncu masaa ci sa bopp masaa sa bopp masaa ci sa tànk masaa sa tànk foofu la yem pare nga te saa ba ci doojoor bi daal tànk bi ok soo paree doo wax doo yëkkati sa baram wax ashadu yooyu doo ko wax ñoom ku leen ko wax loolu sax ñoom ñi koy def non damay laajte yow après neen dem non ok nii ngay jàppee non léegi defal ndànk maanaam nii may jàppee non dinaa ñëw walaay soo ma dégloo question yi dinaa ñëw fi nga bëgg waaw d'accord bismillah yow nii ngay jàppee waaw sa jàpp bi fan nga ko teg waaw kay jàpp bi ku mën a doon ku topp kii seetaan vidéo bi après wala kii seetaan live bi doon na neex sax su mënoon nekk bépp aaya bu ma wax nga affiché nañ dem suratu maida mi surat 5 verset 6 ku ci dem di nga ko gis yàlla moo ne yaa ayuha alladina amanu ida xumtum ila lsolaati faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila almarafiqi wamsaxu bi ruusikum wa arjulikum ila alkaabayni foofu la lii de alquran la yàlla moo ne ay yéen ñi gëm su ngeen jugee jëm ci julli raxas leen seen xar kanam ak seeni loxo ba ci seeni concu masaa ci seen bopp ak ci seeni tànk ba ci seeni doojoor fa la yem te ma wax la leneen lu gën a doy waar pareeguma gis nga lii alquran wax mu nekk lu leer gis nga même ñi gëm ñi wax ne dañoo gëm maanaam sunna damay ni wax ne leen dem leen ci téere Buxaari yi ci seeni xadiisi bopp ngeen xool xadiis 5616 di ngeen fa fekk ñu ne la Ali ñoom ñu ne Ali ibn Abi Talib nii la doon jàppoo nii ci téere Buxaari yi di ngeen ko fa fekk soo demee ci téere Ibnu Maaja la Ibnu Maaja waaw Ibnu Maaja xadiis 460 soo fa demee di ngeen fekk ñu ne yonent bi dafa waxoon ne ci ñoom ci waa ahlu sunna yonent bi daa waxoon ne kenn ci yéen julleem du mat lu dul ne dafa jàppoo comme ni ko borom bi digalee ñu ne bi muy wax ni ko borom bi digalee dafa wax exactement li yàlla jàngale ci alquran te lii mu ngi ci téere sunnit yi su ma déggee li nga wax mooy man Cheikh Ahmed Cissé ni jàppee yéene raxas fii galax ndekku def ni kon man su ma jullee aw ma julli parce que def ma nu ko yàlla waxee man seen hadis bi sax de loolu la wax moom ok loolu leer na yow sa gëm-gëm ak sa dégg-dégg ginnaaw jëflanteeg soxna di nga sangu farata wala doo sangu farata non xam nga sangu farata mooy lan ok sangu farata ginnaaw jëflanteeg soxna di nga ko def wala doo ko def non sangu farata mooy lan sangu janaaba comme ñu ne jëflanteeg soxna sangu sunna dafa am na damay laaj soo demee ci aaya bii ma la wax nii damay wax ci njàpp bi yàlla waxee ci njàpp ba noppi xam nga lu mu ca teg déedéet xaw ma wa in kuntum junuban fattaharu foofu la yàlla yem loolu lu mu tekki mu ne su ngeen nekkee ci junub na ngeen laaplu lan mooy junub waaw su ngeen sóree comme maanaam ci misaal sooy demee ci gàttal boo daanoo rek waaw ok boo daanoo mu ne na ngeen lan mooy na ngeen laaplu nan la ñuy laaploo waaw kay dafay ñëwaat ci beneen aaya mooy surat 4 aaya 43 mu ne yaa ayyuha alladina amanu laa taqrabu salata wa antum sukaara xatta taalamu ma taquluun wala junuban illa aabiri sabilin xatta taxtasilu maanaam nit ki su amee junub li ko borom bi digal mooy na raxasu waaye nañuy wax naan xar fii def nii amul benn delluwaay maanaam su ma la déggee su ma gëmoon li nga gëm waaw su ma daanoo damay dem rek jàpp affaire raxas kii rek dem mën nga sangu normal waay sàmm
non alxuraan laa la wax de. non man kay man nii laa mel. man kay dama la wax lu mel ni midi dama ne la képp ku lay wax parce que déjà ñoom li ñuy wax sangu set. am nañu ci ay xeet yu bari te wuute. du benn façon. ah loolu mooy dëgg de. yow noppal nga ma léegi man saa yu ma daanoo rek mën naa dem raxasu rek dem kon man su ma demee ci douche bi sangu ba pare jaratul ñu naan ma ay sangu set. déedéet kenn waxu la ko. ah guddal fan waaye Mbacké te li ma wax ni alxuraan la. alxuraan la amul leneen dama ne la képp ku lay man xoolal kaay ma wax la dara Mbacké ñii sonal neen ma de man xoolal gis nga su ma daanoo ba pare Mbacké damay teg ndox xam nga di as raxas suma loxo yi. dara kaay ma wax la ni may def de. waaw. jàpp affaire yi raxas ba mu set raxas oom yi ndiggali xutu xata gi damay sonn ci wanag bi xoolal nga bu ma jugee foofu Mbacké damay jàpp benn xaaj suba ndeyjoor yaram bi xoolal su ndox mi laalee boor ba la ma ne yàqu naa damay sonn xoolal te man dama am poids man dàmpuñ ma su ma gis nga raxas boor bi raxas boor ba de su ma paree xëpp kanam gi xëpp ginnaaw gi génn nag naan soden la ilaha illallah te loolu li gën a garaaw kenn jàngale wu ko maanaam loolu jugeewul ci yàlla. Mbacké guddal fan waaye. non mais xam nga dama lay wax benn affaire maanaam diine nit damay wax ne lépp lu compliqué ci diine. soo ko gisoo ba ca biir empreinte nit nga fay fekk loxoy nit. maanaam du yàlla. mukk. yàlla diineem amul lu jafe. xanaa fase bii de laa ci gis mu jafe. waa dafa respecté jigéen nag yàlla. mu ngi noonu. dafa respecté jigéen maanaam fase bii laa gis mu jafe. mais su dul fase diine yëpp a yomb. diine am lu mu wax. yuridullahu bikumul yusra. wala yuridu bikumul usra. yàlla li mu namm ci yéen mooy lu jàppandi namul ci yéen lu jafe. nee naa la diine lépp lu ci jafe. soo ko gëstoo ba ca biir loxo nit nga cay fekk. lii de leer na kon daal man saa yu ma daanootoon naa dem rek raxas fi mu tax dem suma yoon tëb dem. képp leer na léegi doo li xam yow sa julli amul li xam. ok nga kàbbar wala doo kàbbar. dinaa ko def. kàbbar googu foo ko jëlee nit ñi di jullee maanaam ni nit ñi di jullee dinaa kàbbar. jàng fatiha alquran dinaa rukon danaa sàbbal danaa sujjóot. ok di nga si sujjóot bi loo fay wax. damay sàbbal subhaana rabbiyal a'la. ok kàbbar gi ngay kàbbar ci julli gi foo ko jële lu tax ngay kàbbar. soo da ngay dem ci non ma xam nga kàbbar du jëmmi yëkkati loxo. non kàbbar rek laa laajte yow sa kàbbar fan lan mooy dalilam. maam allahu akbar soo demee da ngay dem ci suratu Isra aya 111. waaw di nga ko fekk xam nga lii nii yëpp soo demee ci vidéo yi ñuy def vidéo 27. lépp lu wér ci julli lum ci mën a doon nag lu ci wér soo demee ci vidéo boobu benn bu ci ne wax nañ ko indi aaya ba koy jàngale. non mais man xam nga dew ma ci vidéo xaw ma te yàlla may na ma saa su dajeeg yow. donc yow sa kàbbar gi ngay kàbbaree foo ko jëlee ci alxuraan. non foofu laa ko jëlee ci moom laa la wax suratu Isra. aaya bi tekkil ma ko oustaz na ñun ay géwél leen dañoo jàngul. non xam nga alxuraan day wax ne maanaam bi muy wax xam nga day wax ci wàllu biral ak yellu. soo demee ci aaya 110 bi day wax ne. qul ud'u llaha aw ud'u rahmana ayyan ma tad'u fa lahul asmaul husna. mu teg ci ne wala tajhar bi salaatika wala tuxaafit biha wabtaghi bayna dhalika sabila mu ñëw ne waxulil hamdu lillahi alladi lam yattaxiz waladan walam yakun lahu sharikun fi lmulki walam yakun lahu waliyun min adulli wa kabbirhu takbira xam nga yàlla balaa muy wax ci loolu ñuy wax kàbbar dafa ñëw wax ci li ñuy wax biral ak yellu xam nga nit ñi suñuy julli. dinaa ci doon ñëw baal ma rek tontu ma ci kàbbar question yëpp mu ngi fi. waaw yàlla foofu loolu la wax maanaam comme mu wax ne wa kabbirhu takbira foofu la kàbbar googu ñëwee. wa kabbirhu takbira. waaw. yow nga ñëw waxee ko allahu akbar te mënoo ko waxee subhanallah. est-ce que dafa wax maanaam fasabbih. mais takbira rek la wax. wa kabbirhu. kàbbar mooy lan.
wa kabbirhu takbira yow nga select benn mot màggalee ko yàlla te waxut la ko ci alquran. déedéet non xam nga julli xam nga damay wax benn affaire boo xam ne gars yu bari benn problème képp lañ am. maanaam ñoom julli pour ñoom yonent bi moo ko fi indi. yonent bi fii la fekk julli gis nga yonent maanaam julli depuis Ibrahim lañ tàmbali di julli ba ci yonent bi xam nga da ngay dégg ñu ñuy jàngal nañu yonent bi moo jëli woon julli may leen yonent bi jëliwul julli ndax fii la ko fekk. dinaa ñëw ci yooyu baal ma rek ñu baal ma ñëw waaw foofu laay ñëw. maanaam gars yi yooyu ñuy laaj noonu damay leen wax ne dara beesu ci maanaam julli xam nga lu ci bees ci alquran dañ cay jàng képp. non xaar laajte yi ma la amal. dafa bëri te yëpp ci say wax laa ko jëlee. nee na la ñaari fan yi dégluwuma sax alxuraan yow rek lay déglu. li may laajte sa kàbbar gi yow. non la indil dafa oyof danga ma ne yàlla daf ne màggal leen. déedéet maam non loolu mënut a oyof xam nga si yàlla waxee sàbbaal leen. léegi loolu dafa oyof. non li ma wax mooy li ma ne dafa oyof mooy. yàlla daf ne sàbbal leen Cheikh Mbacké Sakho ñëw ne allahu akbar. déedéet non sàbbal ak kàbbar lu benn. ok yow sooy julli kàbbar ngay def. allahu akbar laay wax. waaw loolu foo ko jëlee ci alxuraan. moom laa la wax. moom nga ma wax ni foofu li nga ma wax ci ni nga ma ko expliqué xam nga man jànguma. waaw dégg ma ci allahu akbar dama dégg rek. non mais non xam nga loolu ndigal la xam nga suñ la waxee ne sàbbaalal yàlla suñ la waxee sàbbaalal yàlla yow looy wax. comme su ma la waxee ne la fa sabbih comme maay la sabbih isma rabbikal a'la. yow looy wax. mën naa wax lii mën naa wax subhanallah mën naa wax alhamdulilah mën naa wax. léegi lu tax waxoo sabbih ndigal li. mu ngoo gis nga nag lii ni mu amutee benn problème ci yow. xam nga amut ci yow benn problème. xam nga mënoo répété maanaam sabbih parce que sabbih ndigal la xam nga kàbbar ci boppam baat bi ni ñu koy waxee du takk biir du loolu. du takk biir la wala. non bi ma tontoo rek dafa leeral lu bari c'est que yow sa allahu akbar amul benn problème. parce que dafa am lu alquran wax nga dégg ko ñëw ne allahu akbar soo demee ci alquran fekkoo fa allahu akbar waaye sa allahu akbar gi yàqul la nekk ci alquran. non maanaam ndigal la xam nga par exemple suñ la waxee ne la sabbi isma rabbikal a'la xam nga yow doo ñëw répété ne sabbi isma rabbikal a'la. mais lan nga war a wax. yoo xam nga da ngay ñëw ne subhaana rabbiyal a'la.